A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér balim naalal Sëriñ Tuubaa mu def ko ak sagom te ànd ko mboolem taal bi yépp. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur xalifa Mamour Diarra borom Cham ak mboolem suñu xalifa yi toog ci seen jataay way jur yi ak seen jataay maam yi suñu borom defal leen fa ndam ñu ànd ko taal bi ko ya topp ci ñoom. di am mbégte bu baax jàkkaarloog ñi bàyyi xel Sahel Info yëpp ci ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy tënk ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek addiinu nasiha comme diine lépp laabiri la rek te ñu toll ci jamono boo xam ne ñu bëri ci nit ñi seeni xel xaw naa lënt xaw nañoo jaxasoo te dara war la ko dul fu ñu teg Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci seeni xol. waaye tamit ñu tolloog jamono joo xam ne jamonoy mbas la ñuy wax Covid 19 ak yajaaju muy jamono boo xam ne itam dana compliqué lool ci ki jàpp ne màggalu Tuuba moom waree su koo mën a ñàkk a def waaye tamit dana compliqué lool ki jàpp ne itam màggalu Tuuba itam màggal loo nga xam ne fu mu ko mën a fekk Tuuba la koy defee ji. ma bëgg ci am kàddu yu gàtt yu ma ci leeral yoo xam ne bokk yëpp war nañ ci bàyyi xel Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne lu coow li rëy rëy ñun ñëpp moom lañ jox suñu bopp. bam nuy jàngal bokkoon na ca lam ñu waxoon ne moo ñu jariñ muy isil muridu laa yuridu abada xayra dar rahmani ashqashada nee na murid daal fu mën a nekk ak fu mu mën a jublu daal ngërëmul yàlla rek na ko fa bàyyi kon loolu benn la ci loolu waaye li ëpp solo nag teñ toll ci mooy wasul muridu tarkoolu irada li ci man yafalu ma arada muy bàyyi sa tànn topp tànnuk sëriñ bi te yàlla rek tax kon loolu ñu ngi toog a toll ci jamonoom dëgg ndax nit ñi fi ne wax ji bëri na te internet yaatu na ba tax na ku toogoon sam néeg wax rek balaa takkusaan ñëpp daal ci jot wax ji nag bëri di juunoo toujours ñenn ñi di wax ci waxin woo xamante ni bi ne jiitu sa kilifa la te jiitu sa kilifa la yoonu murit xamuñu ko yoonu murit leen xam mooy genn kàddu nag boo xasee am kàdduk Serigne Touba la Serigne Touba nag ki ko fi nekkal kenn la muy Cheikh Modou Mountakha kon moo ak kàddoom rek moo valable ci digle ak tere ci lu concerné yoonu murit kon nag duma rafetlu mukk yenn ci ay sëriñ màggalu Tuuba suñu bakkan la ci gar kenn mënut koo teema am affaire yu demee noonu loolu day mel ni kon nag yaa ngi xamle ne bu suñ Muntaxa joxoon leneen digal lu bokkut ak nañ màggal ci Tuuba kon da nga koy gàntu te mbokk yi bu ñu fàtte ne Sëriñ Tuuba da doon bis bii bu accès nañ ko santale boroomam la waxoon Cheikh Mamadou Fadal nag moo waxoon ñu def see ko Tuuba waaye ndigalam loolu mu joxe ñu di ko wéyal ca bam ko joxe ba ci Abdoulaye ba ci Abdoul Khadir ba ci Serigne Saliou ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Sidil Muxtar ba ci Cheikh Amadou Moustapha ma ci jiitu woon ñoom ñëpp boo dajalee seenu kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko yor ñu xam ne itam Cheikh Mouhamadou Mountakha kuy woote gëm Serigne Touba moo la ko gën a gëm waaye tamit kuy woote dëggal Serigne Touba moo la ko gën a dëggal ndax tam kum mën a doon ba yoonu murid yëpp àndu Serigne Touba teg ko seen kanam kooku ne mu teg rek moom nga war a def ci kanamam mel ne kamayiti bay ne day xaasil yi ci Sëriñ Tuubaa waxoon ne noonu rek lañ mën a nekk ci ron ab sëriñam daal di jariñu nen leen néew biñ teg ci fi ñu koy sànge rek nuñ ko wëlbatee mu nangu kon Cheikh Mamadou Mountakha kàddu gu mu mën a yëkkat dañoo war a gëm ne gi kàddu Sëriñ Tuubaa la ñu jëfe loola mu mel ne xew na nag ci jamono muy défendre interpersonnel ba tax ngay wax kàddu goo xamante ne xëy na buñ la ca nit ñi fekk see mën naa jur jiyee da ngay gis montage yi ñu jëfandikoo way suñu mu saako yooyu muy wax ca waa Lambaay da ngay kàcci dañuy dem Touba joojee waa Lambaay waxoon ak buur ba ñu di ko ñuy montage photo Macky Sall te man defe naan loolu lépp rek ci yàq la du doonul luy defar liy defar lenn la muy déglu suñu Muntaxa lu wax ñu jëf ko Macky Sall Covid 19 yooyu yëpp ñun amaluñu njariñ suñu Muntaxa rek moo ñu amal njariñ ci décision bu mën a jël ñun murit booba lañu war a jël ndax mooy suñu njariñ loolu buñ ko gëmee kon kenn du inquiété wu ci détails yi am léegi nag taalibe yi dinaa leen wax benn kàddu boo xam ne war ngeen ko bàyyi xel dañ ne yoonu murit lu fi baax lu fi tege ci yoon mën nga ne taalibe yi la waaye lu fi dëngit mën nga ne taalibe yi la ndax li ko waral mooy sëriñ bu yëkkati kàddu ak bu mu mën a doon ne buñ màggal gi ba amul seen bakkan la ci gar balaa benn sëriñ dee taalibe dañu dee pare kon kooku yaakaarul boppam ba ci toppaat muy bépp sëriñ bu fi wootee lu baax ak lum rëy bu kenn ajuwut ci moom kenn dégluwu ko lu baaxam loolu ci moom rek la jam waaye déglu nga koy déglu ak jëfe gañ koy jëfe moo war loola yokk
kon mbir mi du ci diggante entre sëriñ ci ak taalibe bi kàddu sëriñ Muntaxa nañ koo bàyyee te yam ci moom nag def na la war a def ay magam yëpp ku ne xam na ne jataayam bi jataay bu mu jënd la waaye du buñ ko may du buñ ko abal buñ ko dénk da koo jënd ci taalibe ci dal ak ci toppaate ndax moom moo waxoon ne ab sëriñ kat ni ngay ànd ak mooy da nga koy bàyyee sa bopp ba pare bàyyee ko boppam waaye doo ko bàyyee sa bopp pare wëlbatiku laaj ko boppam boobaa doonatut sëriñ ak taalibe kon loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax dama ne Sëriñ Saliou nag waxoon na kàddu ga am solo koo xam ne taalibe yi war nañ ci bàyyi xel ku dugg tibbale woon Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Massamba Diop sama gaaña toppoon Sëriñ Tuubaa ku dugga dam mut réerut ku def lañ defoon dis na la ci tibbal waaye nag la mag ñi doon def la kenn defatut muy lan ndigal jafe Sëriñ Tuubaa ne nag yoon bi da koo tibbe ci topp malaayka yi kon nag war na li bépp kàddu boo xam ne toog na ci néegam war koo yëkkati mu xalaat ne day sama pas-pas la waaye ma ko wax amaana mu yàq nga bàyyi ko ndax lépp luy yàq la ca Serigne Saliou waxoon rek yoonu Sëriñ Bàmba moom man nga ciy jéem a yàq ba yàqoo ci waaye mënoo ca yàq dara waaye nag yàqoo googu la ñu yéenewul kenn ba tax ñu ngi aartu ñëpp ci ñu maaseloo àndandoo màggalu Tuubaa gi kenn mënta fexe ba jëfandikoo ci ñu ànd ak mu Sëriñ Muntaxa digalewut kon loolu amul sens wax gi amul sens yàq sab der la ak jaay sa bopp ci internet bi nit nag da nga ko gis naw ko lool ci xam-xam ci juddu ci dal lépp ba benn bis ñëw rek mu mel ne ku doon tabaxu bâtiment ba mu xëy ba benn bis rek mu jékki-jékki toj lépp jëfam mab mu mujj soof la soof goo xamante ne bi ne dootoo ko mënatee bëgg ba faw te dara waralu ko lulut wutee pas-pas rek maanaam nit ki ñuy Cheikh Abdoul Khadir dafa waxoon ne ki war a wane yoon wi warut a réeralaate kan ma war a wane yoon wi ñi ñuy woyee sëriñ ñooñu toppante gi ak nangu taalibe gi ak nangu ndigal yi yooyu ñoom loolu la ñuy wax di ko digle kon ñoom loolu ñoom ñoo ci war a jiiru atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaaba afalaa taqiluun yàlla waxoon na yonent bi ne ko ndax da ngay digle ak topp ba pare di def leneen boo ko defee day nit ñi am nañuy xel kon taalibe yépp la ñuy bàyyiloo xel ci bépp sëriñ ak ku mën a doon ku fi toogal Sëriñ Tuubaa mu xëy wuuteeg moom kooka wuuteel ak moom te xam ne bokku leen fi ngeen jëm ndax sëriñ bi ak taalibe bi ñoo bokk fenn fuñ jëm kii day jàpp ci diw jàpp ci diw jàpp ci ba àgg ci Seex Mamadu Muntaxa Seex Mamadu Muntaxa jàpp ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul lépp tege ci yoon kon na ku dagg rangi rek bu mu la tee jaar ci yoon wi Sëriñ Tuubaa nag nee na woon jamono ngi ñëw joo xamante ni ñu ëpp ci nit ñi bàyyi nañ fi ngir mi topp ci ñal wi nag ñu bëri ci lañ nekk te ñal wi nag fii rek ngay mujj doo daje kenn doo far dara loo dal kenn du ko far te fii fan la rek ngay mujjee koo xam nag fam jaar fii fan la rek nga xalaat ne fa lay mujj kon bu ko topp boo ko toppee da ngay yàqule kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di woowaat ñëpp ci ak dal ak taalibe ak nangoo toppe bañ xëy topp la loolu daal lañuy sensibiliser comité murid bépp leen wax ne màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi màggal te bis ba la ñuy màggal sant yàlla la woote te bis ba lañ koy sant la yàlla kon amul benn taalibe boo xam ne am na kàddu gu mu war a wax ci màggal gi budul bis ñu taxa wax waaye nag falila alhamdu discours bi mu ci yëkkati génn ngeen ko muy CDD boobu te wax lu ko muy respecter mesures barrières yi ñi amoon taalibe bi te amu xàmmee te xam jëmi suñu taa xamoon nañ ne fii rek lay mucc ku ca jotoon a wax nag say wax niil na ku ca waxagu doon jëru ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin lu ci jub ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la waaye lu ci dëng mantak dig doomu aadama la ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaha in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.